aduna aduna ki la bëgg la mën a wax li lay jëriñ aduna aduna ki la jëyul la wax li lay jëlale aduna aduna sooraaleel li ci biir aduna aduna ki la bëgg la mën a wax li lay jëriñ aduna aduna ki la jëyul la wax li lay jëlale aduna aduna sooraaleel li ci biir aduna aduna ki la bëgg la mën a wax li lay jëriñ aduna aduna ki la bëgg la mën a wax li lay jëlale aduna aduna sooraaleel li ci biir daal Mbacke bool xam nga si ndox mi kañ lañ koy soppi rek li ma naan daaw wex mais foo fekk ñu bon rek da nga fa fekk ñu baax keroog xew bi ma demoon xale yi maa ngi leen di gis gannaaw Modou Diak kooku dama ni mënee defal oto ndekete loolu la mën a jàppale xale yu ndaw yi moom xale bu mu gis la ngay góorgóorlu ah di liggéey si benn affaire mu dimbale la jàppale la mu borom baax la mu gënal Lamine ñoo ñu koy bëgg naa la de Gueweul Mbaye so nice na nga dal lan yàlli non lépp ba xam lépp a ngi dal ci yow rek lan mooy dal lépp ci yow xoolal keppaal gi dafa am bayle bu ma fi denc boo xamante man côté bii laa wal di toogee soo toogee foofu da ngay yàq li ma waaye ñëwal sa keppaal ñëwal nii baax na wal nii nga fale mbéte ilis nii moo ko defee mbaa duma daanu waaw baax na nam naa mooy fi tey fan yi moom damaa wàññi wax ju bëri ji quoi damay liyaan rek sama xol dafa xaw a kii quoi boo gis parfois damay am problème yoo xamante ne fu ma ko xalaatee damay mel waaw loolu mooy sama problème ma indi bi sama problème fekk la nga am problème yow man problème bi ma am askan wi àdduna yëpp ñoo ma ko teg Sénégal yëpp mooy jaayante doole bi moo ma métti jaayante doole bi ñuy def ak yooyu noonu ku ëpp sa morom doole won ka wax dëgg yàlla du yoon te yàgg na ci réew du fi jug nag waaye yow loolu kay mooy fondement réew mi loolu moom jeex na saaka loolu moom xanaa adduna bi jeex ça va nag moom jeex mais ñëwul 100 francs yi fii keefaalu ñaan ko 100 francs rek solution yow nag chaque jour 100 francs yow moom gars yi jaar ci gaal yi yow ma xam vol ngay jël direct gars yi jaar ci gaal dañu am mais yow moom 100 yi moom xam naa war naa man ñaari saako de moo xaar jaar ci gaal gi de man bëgguma jaar ci gaal gi yow doo ci jaar ndax 100 francs yi nga dajale vol ngay jël la may vol avion ci picc mi nga dem tukki mooy fii naaw waaw waaye boobu laa bëgg kay xam nga ne boobu ku bëgg a dem Europe moom ngay ñaan yàlla dugg ñi dem ci gaal gi da nga amul fexe rek de mais boobu mooy temps bi moom boobu boo takkee ceinture bi dégg naa daa am ceinture boo xamante ne ceinture bi day mel ni comme 3 mètres noonu la ceinture bi toll ba nga koy takk sa kaw rek defal ndànk dafa mosoo yëg avion tamit de ku la wax loolu ki fa yéeg moom ma ko wax nee na baal bi direction bi dañ koy def nii naka defal ndànk defal boobu avion boo ko def mu këpp yow ñoo yab danaan dee non waxal sa solution temps bi mu ngi bëgg a dem non man kay maa fi indi sama problème solution kay yaa ma koy jox waaw waxal sa problème damay juum léegi man maa njaaga français yi daa defee galaaw quoi baax na wuy ma sama maam moo ma daj ci kër gi laa jóge nii sama maam moo fa dàq loo ko def ba mu lay daj mbaaw damm la sama maam daal lu tolloog 3 mois 300 000 mètres bu dajale na ko ci loo xam ne 100 fukki dërëm gën ngaa bëri ay juróomi dërëm 300 000 ci ñetti weer 300 000 lii 300 000 ñaar la loolu ñaar la 100 francs mooy damay laaj rek ba xam 300 000 ñaar la si 100 francs loolu lan moo si nekk ba ngay mel kooku su ma ko doon calcul mbaa du ma fanaan juróom benn junni astafurlah juróom benn junni 300 000 mooy juróom benn junni waaw mu dox la xamul loolu sax waaw moom la waaw xam naa ko loolu boo ko sottee si satala day fees si lan satala boo si defee 100 francs yëpp waaw léegi ma maire bi xaalis bi rondaram la ko dencoon waaw léegi maire bi soxla xaalis bi ay bëccëg mu dem nga xam nga dafa naag ba di neexul ok waaw maire bi dikki yéen ci rondal gi xool gisut dara gisut xaalis bi gisut lenn waaw mu génn ci ëtt bi taalu toor sa naan da koy nit maire bi ci rondal gi la ko denc de seet ko gis ko mu génn ci ëtt bi naa ëtt bee gën a fenn waay yow nan la koy xoolee si loolal gi bàyyi ko fi jël torse bi di ko nii si mbedd mi te mbedd bi leel dafa naag xel mi moo dem waaw waaye sama moom boobu wala kaana la rek muy def di kooku da nga kaa wala ñuus mu legle sama maam
bu leewee nag. loolu yaa ngi xam ko tey boobu sax garaawut de. mais bëri ki dee moo njaay benn borom taximaan. maire bi xuloo ak moom te maire bee ko tooñ quoi maire bi yëg ci oto bi su mi dàll yi ci buntu oto bi yëg. ñëw ba ci kër gi di laaj borom oto bi naan samay dàll. sama bi muy dugg si oto bi daal su mi dàll yi ci buntu oto bi yëg. yëg noonu ak tànku neen. waaw mu def ba si kër gi muy laaj taximaan sax. yow yaa gën a leew sama yow da ngaa mën a fen yow jógal fi jógal fi nga may wax dafay tàccu sama tàccu damay mbéj jógal. solution laay wut doo ma jox solution pare. ñaari tàccoo ngi noonu loxo bi lim baal naa ko de. solution bi doo ma ko jox. abal ma laa wax. solution bi doo ma ko jox. yow da ngaa mën a fen yaa ngi fen ba may vivale sama waa yow way abal ma. waaw léegi xaaral léegi. lu may xaar waaw defoon ndànk xool xam nga temps yi jàll temps yi la jàll ñu ngi yar ay nag ñun. ay nag waaw. am nañ fa 3 nag. nag yi boo bëggee boo ñëwee sama gang dama la cee yéene. bàyyi ma waaye yow tamit nag bàyyi fooy saa bul tàngal sama xol bi waaye. sama gang dama laa yéene ci nag yi boo diggee xoolal mais dama lay rattal léegi meew mu seddu guy ànd ak mante léegi la ko rattal nga naan mbaa naturel meew boo bëggee meew bu tàng jër rek léegi nga naan sama gang dama la cee yéene fii. yow awana la yow voilà yaay dem soo demutoon ma def la lu. waa kii la ma gën a xam mën a fen yow nag boo xamante ne day génne meew bu am mante meew tàng meew bu am glace si benn nag bi xanaa kooku ween yi moom moo la consolatel waa kii lu ko tax mën a fen mais li muy wax nag bu fekkoon ne dëgg la dina galaaw de nag boo xamante ne meew bu am mante bu sedd guy ba ma koy laf di ko latee kon ñeenti baalaam yi yu ndaw yi laa koy latee naan ko wuu loolu galaaw na mais daa mën a fen fi tax na sama yaakaar li may leeve fi mu toll yi du baax man tey kër gi laa dul dugg si biir kër gi sax damay jàll nii dem ko ñoom Aliou mais naan fa ataaya nee na ma dama mën a xaalaat mais dañ ma may ataaya de